moo nekk fii Ngor Almadies. ay Sweet Beauté bi nekkoon Sacré Cœur bu ko mot ñeent nga ubbi Ngor loolu yàlla na jur jàmm waay waaw loolu ñen ñoo ko nar a feesal waay Sweet Beauté bi amoon Sacré Cœur Sweet Beauté menn ma taxoon ndaw ñi dee magasin yi lakk police yi am gaañu si bu tuuti bi rek boo si ubbee ñeent waa fii ak 2029 mbaa Sénégal bi du doon dóom yow dama xam ne sa benn Sweet Beauté bu tuuti boobu rey na ay nit taal dëkk bi andil ñu jafe-jafe nga wut si bu tool ni ñeent mètres carrés yi da nga ko yokk yow li yàlla na jur jàmm. bu ko ëpp nag bu mat 4 moo nekk fii Ngor Almadies. wallaay. totom bu nekkoon Sacré Cœur totom boobu noonu. mooy ancien bu nekk. ñu ngi xaar inauguration ba kan moo ko nar a inauguré xanaa président nag du jaabante ju nag ba non foofu laay génne si Bassirou Diomaye Faye nag naan Bassirou Diomaye Faye va inaugurer Sweet Beauté xanaa bokkul ci projet Pastef bi nag inaugurer Sweet Beauté boobu nag laay xaar nag pour génn ci Bassirou Diomaye Faye génn gu ma ci moom de mais bu ñëwee 2024 bii wala 2025 ñu ne Bassirou Diomaye Faye mu ngi dem Ngor Almadies Wakaam Yoff pour inaugurer ji Sweet Beauté waaw ku ko jox licence bi moom état moo ko condamné woon la magistrature te tribunal boobu boo fi nekk ba tey dossier bee ngi fi waaw kañ lañ ko bàyyi ba joxaat ko sax licence ku ko jox licence bi ban chef de quartier mooy joxe licence bi Ngor mbaa du jaraaf bu Ngor bee ku ko jox waaye ku ko jox yàlla baax na. réew mi maa ko man may borom. waaw. fi ma toog nii su ma jëloon sama téléphone kar président ne ko temps laa soxla. ma koy jox si xol bu sedd. te kenn du yëg. yaakaar naa bala ngeen bind ay information du ko tas di jël ay photo ancien photo léegi yéen ancien photo yu institut ba bu njëkk ba ngeen jël taf ko ci seen écriture la moo tax jëlu leen ancien photo bu bees bi ngeen taf ko ci maanaam totam bu nekkoon Sacré Cœur bu ko ëpp nag bu mat 4 moo nekk fii. waa Ndeye Khady doo ñëw ñu waxtaan rek boo yore lomotif doo ma si dimbali rek man ma kaakaa bi Ndeye Khady Ndiaye boo yore lomotif bi nekkoon Sacré Cœur tool rek kër nga ubbi fële ca Ngor Wakaam Yoff bu ko mot ñeent ku la financé loolu nag ak ñen ñoo nar a dem foofu xanaa du Kaliphone ak classe am gi de yàlla baax na dañoo jóge si weeru koor Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté arrangé wunu ci yàlla. réew mi maa ko man may borom. waaw. kon daal réew mi sëñ Bamba nekkatul borom. Ndeye Khady Ndiaye tëkku na leen de réew mi Bamba mooy kii ko moom léegi nag Ndeye Khady Ndiaye nee na leen déedéet réew mi mooy ki ko moom ba mu sotti Ndeye Khady Ndiaye am nga fit billaay yaa am fit yow gaay di takku jóg réew mi Bamba ko moom réew mi mooy Bamba kii ko moom yow nga taxaw digg penc bi yëpp nga ne réew mi yow yaa ko moom jëlal am nga si droit de ak jamono gu du tànk ku ma waxoon Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté dina dem ba moom réew mi Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté dem ba moom réew mi moo ko wax de du sama wax de bu ma ñëw ne gars yi Ndeye Khady Ndiaye moom réew mi da nga ne fen nga mais moo ko avoué devant tout le monde fu mu ko teg yàlla baax na. réew mi maa ko man may borom. waaw. fi ma toog nii su ma jëloon sama téléphone. waaw
waaw président ne ko temps laa soxla daf ma koy jox si xol bu sedd te kenn du yëg xaar naa bala ngeen bind ay information du te kenn du yëg lu la ko wax loo xamoo ko sax xaalis sénégalais nga ne kar président mu jox la ko te kenn du ko yëg kon président am na ñu muy jox xaalis te kenn du yëg dëkk Sénégal wóoratul dëkk Sénégal yéen ñi di saaga jafaru leen saaga leen waaye da ngeen di saaga ma bloqué leen aw ma seen jot te yéen ñii di saaga yëpp da ngeen abonné man permettre naa leen ngeen saaga mais képp ku saaga jàppal ni dootoo gis sama live waaye man aw ma seen jot lu ngeen di saaga fii amul problème saaga leen wàcc leen ngeen saaga benn par benn mais ku saaga tey ngay mujjee gis live kali nag après lu gën a neex li doo seetaan ci kanam jëfaru leen di wàcc benn par benn man awma problème yooyu non man duma la mute parce que mu la mute après da ngay toog si kaw di seetaan naan kon Ndeye Khady Ndiaye lii la wax Adji Sarr dina woote si live bi léegi ngeen dégg xanaa looloo gën a dee lu ngeen di saaga fii dañuy waxtaan man duma leen mute dama leen di bloqué non man awma problème yooyu fii defuñu fi dara waxu Ndeye Khady Ndiaye la ñu teg xanaa kuy saaga nag saaga Ndeye Khady Ndiaye nag fii nag ku dem bay saaga Ndeye Khady Ndiaye parce que Ndeye Khady Ndiaye moo wax mu ngi ci YouTube bi mu ngi ci TikTok bi man waxuma dara damaa teg rek waa léegi bu ma tegee vidéo Ndeye Khady Ndiaye ngeen ñëw saaga sama ndey kon Ndeye Khady Ndiaye nu ngeen ko nar a def mais yéen tamit gën leen su lu ngeen ne nag sama gaay nag non mais s'il vous plaît nag Kali deful dara di Ndeye Khady Ndiaye moo def vidéo wax gars yi partagé ko TikTok bi xanaa loo bañ Kali nag da nga ne Kali n'a rien fait dafa teg vidéo Ndeye Khady Ndiaye bi kon Kali bu leen ko saaga non nañu wante dëgg nag man ñaaw naa yaay de lu xew daal ngeen saaga ma te ngeen saaga Ndeye Khady Ndiaye bi ne moo téye réew mi yàlla baax na ñu déglu Ndeye Khady Ndiaye réew mi maa ko man maay borom waaw fi ma toog nii su ma jëloon sama téléphone kar président ne ko temps laa soxla daf ma koy jox si xol bu sedd te kenn du yëg xaar naa bala ngeen bind ay information du ko tas di jël ay photo ancien photo léegi yéen ancien photo yu institut ba bu njëkk ba ngeen jël taf ko ci seen écriture la moo tax jëlu leen ancien photo bu bees bi ngeen taf ko ci te maanaam totam bu nekkoon Sacré-Cœur bu ko ëpp nag bu mat 4 moo nekk fii Ngor Almadi wallaay loolu du ñu arrangé Ndeye Khady Ndiaye loolu moom sincèrement moo tax yéen ñàkk information si journaliste mun leen a am bu bees bi dem jël bu màgget bi di ko taf si seeni information wala sa woote moo leen yëkkati ak ñàkk fayda man institut xaar leen dama koy ticc gis nga lu ngeen may xoolee nii waaw seen baay nekkoon ci réew mi les révélations de taille de Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté Espa Ndeye Khady Ndiaye wax na de ay bal yàlla baax na de nee na daal bu ko neexee de boo président de la république nice good fine mu jox ko alal gu bari te kenn du yëg waaw moom ku ko jox numéro téléphone président de la république ak kan moo ko jox autorisation mu ñëw ba Ngor Almadi fële daa di fay ubbi espace suite waaye yéen lii mbaa jàmm la waaye sunu Sénégal gii waaye ñun mbaa nous sommes pas mal barrés yàlla baax na
ba ma gis borom cag-cag yi bàyyi liggéey cag-cag am leneen luñ jàpp ana ñi yegoon fii sànq l'incassable l'incassable ñëwaat na de ana keneen ka gars yi sànq numéro téléphone bi ma wane woon moo tax live bi tëb léegi tapote leen incassable ñëwaat na woowal leen ma keneen ki mu doon jàkkaar lool yeneen nit ñi dinaa leen jël xam nga heure bi tax duma live mais tey moom foog ma ruube tuuti waaw incassable loo bëggoon a dolli la temps sa naataango bi xëy na waaw Kali macha allah reen naa ba wadd waaw xam nga nag Kali man su ma neexee ne man incassable maay borom Sénégal wala maay borom États-Unis waaye maay borom monde entier xam nga wax jooju noonu yaakaar naa ne kenn du la ci jàpp te du crime tamit mais est-ce que Kali xam nga ne patriote dañoo bëri feem yow dooy dégg ay borom réew mi dooy dégg ay borom dëkk bi pourtant ñun dañoo bëri ay nit ñoo xam ne dañoo tuddee seen bopp ay borom réew mi borom dëkk bi